bëccëg jot na ci àll bi comme nuñ koy defee saa yu ne mala yépp xëy nañu ci seeni tool fas yéene liggéey ndax dañoo bëgg am lu ñu jox seen njaboot ci noonu nag benn mala rekk moo des ci këram muy bukki di nelaw ndax kat moom coono waxu ci dara waaye tey bi ñu demee ba tàmbalee liggéey lii de lañu dégg ñu daldi jaaxle loolu nag ci lañu newee nañu dem dëkk ba xool lan moo fa war a xew ci lañu nekkee di dox ba egg ca dëkk ba waaye bi ñu eggee maam ñay da lañu fekk mu toog di jooy yu metti moom nag lii la leen wax man dama yeew rekk gisatuma sama sët bi ñaari at a ngi nii papaam ak yaayam man lañ ko bàyyee wër naa ba sonn lii musul am ci àll bi te xale bi du génn sax du génn wër naa ba sonn dañ koo lekk ci noonu nag la ko bukki mii tontoo lii ay waay maam ñee dama doon nelaw yëguma ko fu mu toll nii sama yaram bi yépp ay metti ay waay bu doon sama ndigg bii di metti dama lay dimbali wër xale bi ay waay yàlla nga ko gisaat waay ci noonu nag la mala yépp àndeek maam ñay mii ñu wër xale bi ci àll bi yépp waaye gisuñu ko fenn bi bés bi jàllee nag mala yépp daldi nañu jaaxle lu tàmbalee xew ci àll bi ndax kat xale yu bari ñu ngi réer ñoom même bu ñuy liggéey ak jaaxle lañuy liggéey waaye tey bukki de dafa yeewu jubali kër golo bi mu doxee ba egg nag ci la daldi fëggee mu wax li kan mooy fëgg Néné Tuuti ubbil sa yaay man la sa yaay golo bi bukki workat nag jëfaatee jëfam bu ñaaw bi ba pare ci la jubalaatee këram tëdd def ni dara xew ay fan jàll na nag ba tàmbale nañoo fàtte seen doom yi di réer waaye tey de bukki dafa xëyaat daldi jubal kër la yow la kan Néné Tuuti ubbil sa yaay man la sa yaay lëg déedéet yow doo sama yaay baat bu neex la am duma la ubbi de billaay xale bi maa ko bañ rekk juddoogul sax di am xel xale yépp damay wax rekk ñu ubbil ma moom mu naan ma sa baat bi waaye bàyyi kaak man rekk ana nen ya sax ci noonu nag la bukki daldi jubalee ca àll ba mu daldi jël ay nenam daldi koy naan ndax kat dafa bëgg am baat bu neex ci noonu nag la delluwaatee kër lëg mi bi mu egsee lii de la wax yow la kan yow yaay tey sa baat bi dafa changé Néné Tuuti gaawal nga ubbi ma nag dama sonn man la sa yaay lëg bébé lëg nag bi mu déggee baat bii mu xàmmee baatu yaayam ci la jubalee ca buntu bi daldi koy ubbi waaye bi mu ko ubbee de bukki de la gis ci la xamee lu nar a xew ci nag la waxee lii wuy sama bàyyi ma lekk ma bàyyi sama seex bi ndax sama seex bi moo ma gën a rafet ak gën maa rëy bi bébé lëg waxee lii ba pare nag ci la bukki kontaan loolu mu daldi koy ne gaawal nga yóbbu ma fi sa seex bi nekk mu ngi nee ci xelam tey de sama bës na neex
ci noonu nag lañu jubalee ba egg ca teen ba. ci noonu nag la bébé lëg daldi sëggee ca teen ba daldi koy ne xoolal sama seex bi. ndekete gune gi wax na dëgg di xool xale bii nii nu mu taayee. waaw xoolal la fu mu denc doomam bii rek. kii de xamoon naa ni muus na waaye xamoon ni muusam bi fii la yam waaye bàyyi kaag man rek dina xam ni maa ko gën a muus. ci noonu nag la bukki gaawantoo tëb. wuy sama ndiggale waa bébé lëg lu ma def nii moom man mi doon jooy ndigg luy metti te amewu ma ko woon sama ndiggale jaare na fa damm nag ay lëg loo def nii. bi loolu jàllee nag ci la bébé lëg tegoo ci yoon bi mu nekk di daw di daw ba mu egg fi yeneen mala yi ak yaayam mii di lëg nekk. ci la leen waxee nag li xew ak li bukki mi bëggoon def. ci noonu nag la ñoom ñépp lañu bàyyi luñ doon def ñu daldi ànd ak moom jubali ci teen bi ñu demee ba egg nag ci lañu gisee bukki ñu daldi xam li xew. ci noonu nag la leen bukki waxee li mu doon def. ay waay baal leen ma xale yépp maa leen lekk waaye juum rek billaay lëg boo ma génnee dootuma ko defati. bi bukki waxee lii nag kii di doomu ndeyam di lëg la gaawantoo indal ko lii di yéegeekaay. ci la ko duggalee ci teen bi mu daldi koy ne na génn. bi bukki génnee nag ci la mala yépp dëggalee buuru gaynde bii li mu doon wax bi muy ne que bukki mooy mala bi nga xam ne moo ci gën a ñàkk xel te gën cee mun ware. bi ay fan jàllee nag ci jëf yu ñaaw yii di bukki doon jëf lëg mii di xaritam mu ngi toog fii tey ci àll bi di xalaat lu mu war a def. waaye mbaadu xaritam bii di bukki bi ko wor la nara waajal. ku ko bëgg xam nag ñu ngi leen di xaar ci épisode 3 bi. ñu ngi leen di wax tamit na ngeen aimer partager commenter nekk leen ci jàmm ba beneen yoon.